gannaaw bu nu sant yàlla sunu borom subhaanahu wa taala julli ci sayidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam jaajëfal cheikhuna cheikh ahmadul xadim radiallahu taala anhu wa nafaana bi barakaatih moo ngi leen di soññi suñu bopp di leen di fàttali sunu bopp jaamu yàlla sunu borom subhaanahu wa taala jëfandikoo ay ndigalam te bàyyi ay tereem kem tëraal suñu kàttan yal na nu ci kàttanal te tawfiqal nit ci mbokk yi xutba bi tey noonu ko jëmee ci njaboot gi rek njaboot gi nga xam ni ak njabootu sunu borom la sallallahu alayhi wa sallam daf ni alxalqu iyaalullah njaboot gi mbindeef yi njabootu yàlla nag da cee sàkk tuuti jox la ko tudde ko sa njaboot ngir nga jaamu ko ci daf cee tàkk tuuti ci njabootam féetali la ko wala ngir nga jaamu ko ci ba tax na lépp looy def ci àdduna ak lu mu baax gannaaw bu siy farate wéyee toppatoo sa njabooti ci gën loolu tax sallallahu alayhi wa sallam ne dinaarun anfaqtahu fi sabilillah maanaam dërëm boo xamante ni bii fere nga ko ci yoonu yàlla dërëm boo xamante ni bii fere nga ko ciy jaam jëndi jaam di séddale di goreel dërëm boo xam ne fere nga ko ci ay miskin dimbale way néew ji doole dërëm boo xamante ni bii fere nga ko ci sa njaboot nee na yëpp a baax waaye bi ci gën mooy bi nga fere ci sa njaboot nee na lu baax li ngay def lu mu baax moo xam ne ngay tabaxi jàkka moo xam ne ngay yóbbu màkka moo xam ne ngay dimbalee moo xam lu mu mën a doon moo xam ne ngay joxe àddiya moo xam lu mu mën a doon toppatoo sa njaboot gee ko gën boo toppatoo sa njaboot ba noppi leneen lu ca des nga soog caa def loo cay def ndax njaboot gi mooy ndigal wa ala al mawludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf alquran dani njaboot gi ki góor gi leen jur moom la seen dépense war moom la seenu dund war moom la seenu kodd war kon loolu mooy ndigal li li des lépp nag lu mu baax coobare la loo ca def nag yàlla fay la waaye lii moom day ndigal li kon njaboot gi kenn sañu koo sàggane jur nag bërgël yaatu na bari na lool gone yaa ngi taxawaat ci mbedd mi waaye wa alal mawludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf yow baay bi yow la lépp njaboot gi war kon njaboot gi lépp loo xamante ni yaa ngi koy def ci lu baax jiital ko ci am na kilifa gu baax goo xam ni ca jamonoy sëriñ bi dafa jógee njàmbur di ñëw njaareem di joxe si àddiyaam kilifaa ma ko nettali mag ma ko nettali man la ko waxal itam waaye damay bañ a tudd tur wa ndax bu ci am njuumte amee ci wax ji mu mel ne njuumte la fekk sama njuumte la ndax mën na maa juum ci waxin wi waaye xise moom lu wér la mag ma ko nettali nee na diw daa jóge njàmbur di indi àddiyaam njaareem sëf ay gilee moom sëf heure bii rek nga xam ne lépp ñor na sëf lépp boole ko xaalis bi di ñëw ba Louga ñu boole ko commandant kar ko nag woo ko mu ñëwul yow foo jëmee li nga yor mu ne ko damay yóbbu àddiya sama sëriñ mu ne ko ndax jox nga say lempo mu ne ko déedéet mu nangu lépp ne ko nangu naa lépp mu daal di war continuer waññi ko dafa continuer ñëw njaareem bi mu ñëwee nettali ko sëriñ bi man de dama doon andi samay àddiya waaye damaa ñëw ba Louga tubaab ba nangu mu ne ko lu tax mu nangu ko mu ne ko nee na damaa fayut lempo mu ne waaw góore tubaab ba nee na loolu la si sëñ teg waaw góore tubaab ba wax naa leen ba tàyyi bala ngeen indi fii dara la leen war te seen njaboot ga ak li leen war te seen wàllu ko àddina na ngeen ko def ni ngeen wàccoog moom ba noppi lu ci des ngeen soog ko andi fii ndax li ngeen andi fii damay sonal doomu yàqal ma samay liggéey ma di ko saytoo ko joxe te ñi ma koy jox ñooñu kenn gën leen caayee loolu la ko tontu kon li wér mooy looy def bala nga ko def toppatoo njaboot gi ba noppi sa wàllu àddina li nga war lu si wàll daa impôt nangam yooyu yëpp leen si war nga def ko leneen lu baax looy def soog koo def loolu la sëriñ bi digle sëriñ bi nee na ma loolu la sëriñ bi tontu kooku keroog kon njaboot moo jiitu li ma wax jur bërgël nag dafa bari ndax boo génnee ci mbedd mi gone yi rek ngay dajal ñuy taxawaal gone yoo xam ne koo ci nattu day fekk xamul dara te nekk ci mbedd mi taxawaal te bàyyam a nga ci kër ga ndeyam a nga ci kër ga ñu wàcc ko muy taxawaal ma ni bokk yi loolu responsabilité boo xam ne bis boo koy layoo da nga ñàkku lay gone yi nañ leen tumuraankeel ñu jàngi nañ leen joxe ci daara yi ñu jàngi wala boog nga dugal leen ci école yi boog ñu jàngi bañ a bërgël bañ leen a bërgël ñu bañ a am jot jàng ndax ñu xam dara nañu xam seen diine xam seen adduna bu ñu xamee seen diine ci xam seen adduna baax na bu ñu xamee seen adduna te xamuñ seen diine loolu lor la ci wàllu diine nit ki dafa war a xam diine war a xam addunaam
rawatina nag koo xam ne xamul dara ñu wàcc ko muy bërgal ba xëy ne léegi tot mënul dara mënut a jàng amul métier xamul dara kenn yëru ko lu ko neex lay def waxtu nekk muy def ñoom bi ak di ko wax loolu ma ni responsabilité waajur wi la yow lay sa responsabilité kon nag loolu nañ xam loolu nag ak njaboot nag ngir nga toppatoo ko mu baax mu jàppandi bokk na ci la lay dimbale nga wutal leen ndey ndax ndey ju baax lu am solo la ci njaboot bari na lu dalul njaboot ca ndey jala dañ koo wutalul ndey kon ndey ji nga xam ni dangaa jàpp sa doom ju jigéen seet kum bëgg nawleem bu mu bëgg ak jigéen saa soo ko mayee kum bëggut lu ko fa dal yaa ko yóbbu te kenn mënta xool koo bëggut di bëgg soo ko yóbbee jigéen sonal nga ko kilifa gu baax damaa nettali koo xam ne moom it man la nettali nee na sëñ diw ci mag ñi sëñ Tuubaa yar la maanaam ci doomi sëñ Tuubaa yi mag yi la bokk nee na dafa maa woo bis ma ñëw mu ni ma man de damaa jaaxle ma ni ko loolu la jaaxal mu ni ma damaa gis ci gone yi may maye balaa déwén ñi ci ëpp dellu si te man loolu jaaxal na ma lool nee na ma ne ko Mbàkke mosagun nga ci laaja mu ne ko laaj kat mu ne ko laaj ñaar ñi ngay boole mu ne ko déet loolu defaguma ko mu ne ko mos ko ci nee na ma ne ko mos ko ci nee na kon de mu ne kon de dinaa ko seet nee na bañ dox ak diir dana ma yow kat daa mel ne li ma wax am na njëriñ sa doom bul sa yaay kilifteef forcé ko may ko kala neex lu ko ca dal yaa ko yóbbu laaj ko ba mu bëgg nit la am na xel am na lu mu bëgg te doomu aadama dañ ko war a jox cëram dañ ko war a jox àqam loo ko yilif sañ nga ko nag orienté bëgg mu nga bëgg kii bëgg naa nga bëgg kii ndax kii mooy sa nawle kii ci la nangam ak nangam ne di ko ci tee ak njaboot boo ko ñemelee sa bopp ñemeel ko sa bopp di ko fajal yitteem ba mu bëgg leen ba mu ñeme la kooku foo ko orienté dafay jëm da koy neex kon nag loolu ngay jiital da nga leen di jiital nampatal leen sa bopp di leen defal liñ bëgg ba ñu màgg bala ngeen a may nga laaj ko ndax bëgg nga diw laaj ba mu ne la bëgg naa ko nga sab koo may ndax sallallahu alayhi wa sallam kat dani man nadarat min annisaai ila wajhi zawjiha mahabbatan lahu lam taaraq yawma idin nee na jigéen bu xoolee xar kanamu borom këram békk ngir cofeel nee na bis bu ñu àggee ci bis ba xar kanam yee ñax ngiru tàngoor nee na keroog xar kanam moom du ñaq loolu ku ne war nga ko fàggul sa doom te loolu may ko kum bëgg moo ko koy may kon nañuy may jigéen ñi bëgg te bañuy bàyyi kilifte jaay kilifteef bi kilifteef mënta weesu kooku may du si jot waaye nag kii moom def ko nawle doom nawle la laaj ko ba mu bëgg boo ko laajee ba mu bëgg kooku may dana fa def lu baax te it njaboot gu mu fa am dana yomb a jubbanti te it rawatina gone gu jigéen sallallahu alayhi wa sallam dani man ubtuliya bi shay'in min hadihi albanat fa ahsana ilayhinna kunna lahu sitran min annaar koo xam ne yàlla nattoo na la lëf ci ak njaboot gu jigéen nga taxaw ca taxawaay ba ca war nee na yomal xiyaam danañ dox sa digg ak sa war a ñooy doon sa saatir ba doo tabbi sa war loolu kon day wane ne doom di jigéen toppatoo ko te am na beneen hadiis boo xam ne dani man kaanat lahu salaasu banaat nee na ñetti doom jigéen la wax moom fa anfaqa alayhinna mu dépassé ci ñoom la ca war seenu dund seenum kodd seenu wér seenum njàng ak ay besoin boppam yi nga xam ne moom la soxla nga di ca def la nga war ba nga xam ni du génn du xool kenn wala muy bëgg fenn wala muy ñaanaatu ji nga taxawee ca noonu ci sa doom ju jigéen nee na wa addabahunna yar leen litam awjaba allahu lahu aljanna nee na yàlla dana la waralal aljanna kon doom ju jigéen ku ko am xéewal la goo xam ne yàlla moo la ko jox yar ko toppatoo ko fexe mu baax fexe mu jàng fexe mu xam fexe warlul ko ay bëgg-bëggam bëriwut warlul ko ba nga xam ne du ko ñaani du ko soxla feneen boole koog jàngal ko boole koog yar ko boole koog orienté ko nit dañ koy orienté nit kenn du ko bàyyi rek mu boy mel ne bàyyi ma déedéet dañ koy orienté doom di góor di ak ju jigéen ñoo ci bokk yam da nga koy orienté di wax ak moom di ko bëgg loolu li baax di ko bañ loolu bon di ko wax fi mu war a jaar fi mu war a teg tànkam nit ku baax nii lay mel doomi nit ku baax nii lay mel ku bëgg a dem aljanna nii lay mel yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na nii nga di ko wax gone day marqué ci boppam ba nga xam ne du si jug waxtu nekk xelam da cee dem kon kenn jur bërgël nag mooy jur wàcc rek doo ko ni dara bu lekk jotee mu ñëw lekk ba rek génn dem bu gudd jotee mu ñëw lekk ba rek tëdd nelaw bu xëyee dem mel ni bàyyi mu mel ni jur loolu ak jur lañ koy def kon ba ni bokk yi nañu toppatoowaat njaboot gi toppatoo gi njaboot gi des na gone yaa ngi fees dell ci mbedd mi te waajur yaa ngi ci biir kër yi joxe leen gone yi ci daara yi ñu jàngi génn dëkk bi
dem ci daara yi àll yi ñun ñëpp mag ñëpp koo fi gis ci daara yi àll yi la jàgge di bay boole ko di liggéey la fa war a xam na ko te dana barkeel kon gone ku ko bëgg da nga koy yar doom ku ko bëgg da nga koy yar waaye jàpp ni bàyyi sa doom ci sa wet di neggal mooy bëgg ko déedéet mag dani gone boo ko jooyloo wut bu màggee jooyloo te loolu mooy li wér soo tegee sa doom ci sa wet di neggal yaroo ko waxoo ko dara tegoo defoo ko lenn ba mu xëy ne léng dana xëy yóbbee la musiba moo xam ne da nga rëccu da nga jooy te kenn du la ko fajal nañu yar gone yi bokk yi gone yi ni ñu taxawaale ci dëkk bi metti na te dëkk bi daara la te sëriñ boo fi gis am na daara te sëriñ boo fi gis am na njaboot ña nga ca àll ba di liggéey fam leen dongo yi fam leen doom yi yóbbu leen ci daara yi ñu jàngi alxuraan jox leen sëriñ si ñu yóbbu leen ci daara yi ñu tërbiye ji jàngi ku yaakaar ni tërbiye day tardeel nit xamoo dara tërbiye mooy defar nit tërbiye mooy defar nit yóbbu nit ki ci àll ba muy liggéey di jàng du gis fu mu mooy yàlla du gis fu mu foye du gis fu mu caaxaane yari ci loolu ba am ñaar fukki at ak nangam fanweeri at kooku bu ñëwee du la teg la naqari kon nañu yar njaboot bi loolu la sallallahu alayhi wa sallam digle yàlla na yàlla dimbale ci kattanam ak tawfiixam yàlla na yàlla may lu nu saytoo sunu bopp saytoo sunu njaboot ci kattan ba barkeb Sëriñ Tuubaa yaxfirullahu lii wa lakum